sama gars yi jaajëf su ngeen gisee sama xel dal si mbir bi sama xel dal si loolu mooy ñaar yi procureur bi demandé yëpp muy viol bi wala corruption de mineur bi gisuma si benn boo xamante ni am na lu ko mën a firndeel bu njëkk bi mooy viol bi defe naa ne docteur bi seetal na Sonko 8 ndax bu fekkee nee na lenn lu ñu pénétration amul kon kenn mënta am viol ñaareel bi mu dee corruption de mineur bi ñuy wax yaakaar naa ni aji mi du mineur ndax ay atam wane ko ndax 20 ans 21 ans lañu wax kon article boobu mënta daan Sonko fi ñuy jeexale nag mooy xale boo xamante ni la moo xam lépp daanaka soppi na ko est-ce que xale boobu nit mën see tënku say waxam pour am firnde si dara bien que wax mënta tëj nit ndax parole contre parole la yow koo xamante ni nee nga fi damaa ëmb mu jigéen amul nee nga fi dafa ay vidéo kilifa ni dama doon naxe ak yeneen maanaam di wax di delluwaat si li ngay wax est-ce que kooku mën nañu fi yow say waxam mbir ngi noonu kon daal gars yi man jàpp naa ne daal dañ si génn ak jàmm incha allah rabbi jaajëf